mbokki tabarakallah mini nonu ngeen gis li xamni amna lu xew li xew moy sen sen bi nga xamne mom lañu deumal inshallah rabbi moy xamne tv sen emission yaatal ngeen yaag ko and ak mom ci radio bi waye nak inshallah rabbi fasiyene lañu and ak yeen ci sen sen bi moy xamne tv ni ñu koy defé aljuma bu nek waye sa su nek dinañ fasiyene and ak yeen ci nan ci tagatal yeenenti alhaji jodi kenn mu bax mi ak ñi nga xamne mag ñi way nañ leen ñepp inshallah rabbi dinañ leen séti waye wéto leen ci benn yoon man ngeen ci ande ak mo ndaw ak tidiane waye sama jigen soxna ma ñu jaay bu baax mi nga xamne sa bu ma gesso gis ko mom la sé passé né ande ak inshallah rabbi soxna ma ni inshallah ha ñu ma kon li ko ñu ko hé rek sé inshallah ha ñu ni ñu ko défé ci la ñu ko mo ko mo ñu lay ñu ko ko ta ta ci chain bi yam ba ci xey ba ha ba inshallah kom ko mo inshallah dina gëna yaatu waye dinañ leen xamdel ay xamle yu xam graw yo xamne ni dinañ top ak tiyarité yi waye dinañ leen top ay ci programme yi ñi nga xamne ñoy tag yeen ci sallallahu alayhi wasallam waye ñi waxtan ci yeen ci inshallah rabbi ñoom ci dinañ leen dalal wax leen kan moy yeen ci sallallahu alayhi wasallam waye soxna mami dinañ and ak nit ñi ci xamne kan moy yeen ci sallallahu alayhi wasallam comme ñu ko ñëk man ñi xamle won inshallah rabbi bisbaagi noonu mbir maa ngi noonu xaar leen ko ci seen nan xam ne tii di insha allah mbokki tabarakallahu mii noonu ngeen gis li xam ne am na lu xew li xew mooy seen seen bi nga xam ne moom la ñu dëgmal insha allah rabbi muy xam ne tii di seen émission yaatal ngeen yaag ko ànd ak moom ci rajo bi waaye nag insha allah rabbi fas yéene nañu ànd ak yéen ci seen seen bi mooy xam ne tii di ñu ni koy defee aajuma bu nekk waaye saa su nekk dinañ fas yéene ànd ak yéen ci nan ci tàggkat yeneen tii alhaji jodi kenn mu baax mi ak ñi nga xam ne mag ñi way nañ leen ñëpp insha allah rabbi dinañ leen seeti waaye wéetoo leen ci benn yoon man ngeen ci ànd ak moo ndaw ak tidiane waaye sama jigéen soxna ma ngi jaay bu baax mi nga xam ne saa bu ma gesso gis ko moom laa see fasiyene ànd ak insha allah rabbi soxna mi inshallah kom ko inshallah dina gëna yaatu waye dinañ leen xamdel ay xamle yu xam graw yo xamne ni dinañ top ak tiyarité yi waye dinañ leen top ay ci programme yi yi nga xamne ñoy tag yeen ci sallallahu alayhi wasallam waye ñi waxtan ci yeen ci inshallah rabbi ñoom di dañ leen di dalal wax leen kan moy yeen ci sallallahu alayhi wasallam waye soxna mami dinañ and ak nit ñi ci xamne kan moy yeen ci sallallahu alayhi wasallam comme ni ko ñepp man ñi xamne won inshallah rabbi bisbaagi noonu mbir maa ngi noonu xaar leen ko ci seen nan xam ne tii di inshallah.